jannat duna may altine ñëw ñu daldi war ci yor yor teggi fa géeji meew ya mbaali yi di buur kenn du fa sippim soow di ñàppi ruuxu keroog nga gis ko faw xaar do yuuxu seen géeji meew yi wal di weesaloog ñoom balla ca seen kër yi di wal fa seen borom robine yaa ngi wala ngaam war koñ ya te doo taxaw mu balla am la feñ ya wala ramoona min baabin jama yawma salaasaay bi xayrin ma jabar naa da lañu war di maani ca deri ñoom la ya fa am ci maani moo dàq sàngara di dàq suukar day neex di neexi di doo man di ba sër moo dàq beer agricole ak campagne waaye ku leen di man di doo fa campagne inziri boo fi aatil ayaami naatil mi ay bil qiyaami kafarru wa sakru wa daaru illa jinaani alfa aamin aaru Seex Bamba ne su jaay naani fan yi ñaam man ni daanu ñele naaw ngir naani junni bi at yooyaat la ñuy naaw doora taxaw ci doju fawqa asamaaw fasaake xiila yawma larbuwaay summa yatiiruuna ilal awaay bésub àllarba lañu naan ca salsabil ñaam man di naaw ñaam man di tëmm di tëmbeel ñu doora naaw junni bi at caaja tay ja njendi lañu naa ma saakina tay banan ci yàlla wax ci alxuraan jamaatu adañin la ko dem doona jinaan xasum mu niifum la ko yónneen tuddee keroo la gis ngendi ci kaw ay ngendi junni ngendi ñoo fa nekk ngendi lu nekk gaay nar koo dëkk junni ngendi ñoo fa nekk ngendi lu nekk gaay nar koo dëkk ngendi lu nekk junni dëkk la dëkk bu ne junni kër la kër gu ca nekk am na junni taaxamu ci nekk junni lal yu baax ku toog ca lal bu nekk junni jonga may jigéen wul ay ni jigéen ju nekk yor na junni wëkk nekk ku nekk jël morom ñeppay defe xiit ku nekk yor junni palaat ci ay ñam ak junni di feere ci bokk ñi ñam ku nekk naa la fakkuloona wasrabu ci lekk leen ci naan ci ñongu bombo ku ne da ngeen fanaan lu mat junni at nga soog a dem feneen fanaan fa yile at ba ñëpp a daj nga soog a naaw junni at ba wooma saaki na li lee jar ay yet min faraadin sanjabir yaamaani sabduuna raybin yaamarin kaana dalañu waati naane yedde xisal jabili fi jinaan keroo dañoo man di ba faf ne laaj junni bi ar yaram yi duuduñ nag ñu soog a xitti dellu naaw junni ak yu baali yëppanti yàlla doon wut summa yatiiroona ilantihaay maxaara sitin albaani naay wasaarika yawma alaa maa xiila yawma tuubati alaa maa xiila bés keroo bisub aljuma lañ fanaan maxaara sitin jaay wàccey naani ku ma sa toog guddi di màggal yàlla di joxe say si kër di tudde yàlla ñu jox la junniy dër nga booleeg say kër lu toll ni téeméeri haddun yaa ji la wër malaaka def say surga xëy di roote jigéen wuuru lay ni wër lay tuute ku mosa leble bor ci daawoo ko fayu ngir gi ñëram laahi jiya kuy door doo fayu ñu boole dër yaa kër yëppul ko jox la di jox la ba ngay may kër fa yàlla déglu lu ma wax lañ bi si njool màkk ba xoote ngan gi li lu ko doo si màkk ba daa ngi la ñu jaari Tuuba seen jum Rasulullahi tey de xooba ànd ak ndoo di yëppaat yu nen ya ak saaba ya wàllu ya xëjam ya njàng ma ne bu boobu saa nañ
billaay war naa am li ma ñatam yi muy juróomi téeméer ñu tàggata goo dellu njàngilee foor mbir yee ca xaw ma ne fu ko la baaru moo tax ñu lëngu ci biir ngir waaru bañ ca ba woo njaari kër sa biixu keroog la xeroot dég ba yendoo yuuxu googee nga nit ma ne fu ko xibaar yi atam yële ñu ak fa gaañu jaari tax nañ fa ñaar téeméeri at di ganale ñu teg juróom fukk si diixee dana leen bañ ca ba woo la njaari kër faaruuxu Omar di soroxole baraw sa diixu la Seydina Omar defar rasul kenn mënu koo nettali kon nga suul la Seydina Omar defar rasul kenn mënu koo nettali kon nga suul tax nañ fa téeméeri atal nit ak juróom kii mu uur la ay ni yaa di seen moroom bañoo njaari ca Usmaana ngay dana la moo rilwaana tax nañ fa gema di rasulullaahi daal di la tekkee war di wéyli laayi sax nañ fa gema di rasulullaahi daal di la tekkee war di wéyli laayi loolu ay doon benn fukki jàpp yu mat moo di dund ak yónneen ba gii gana ca mat ñu tee ci kër Sayyidina Aliyu Abul Husayn wal Hasan Kamiyu góoru rasulullaahi moo di Badar moo di gërëm noon yi ne leen ko ay dara amaat Isa ma di ruullaayi ngam nga mu neefu ko misaal billaahi téeram yellam nañ ko xajul ca woy wa fanweeri at ak yàq moo doon at ye jigéenu àddina jigéenu huuru gënale Faatimu tu biñ koy jooro dangangaake nañu naawe foofa daal di marseet jannatul mahroofa fi jannatin aaliyatin ne aaliya ko toobu daaniyatin sey gaale ñu naa tuluuna wasabu wa marse jox leen bernde gaay naa leen merci wa yalbasuuna min sayaabin sundusin malaari suuyi mel milida sa sasiir ñu dellu naawe di ke fay soomuy buur mu jaxaseel leen njëlte kaa ci kafuur ñetti junni at lañu am te martaba su ne sa waa kër ñëw di yem say martaba bur yàlla yónnee fay saata yim tum fantasiroo man leen xaroo samay ñam ñu daal di naawe foofa daal ci seeni kër seen xar kanam yee leer baraw weeru Badar géenu àjjana ya lañ leen teeroo ak lamu leen xaroo bañam yiitu kenn mënu koo misaal xajul ca way wa jomal na njool makaak ñam ak teer wa jigéenu wurul ay ni seen leeraay ba ak taar ba ak teeru ba ak tiitar ba su ca jigéen sarati woon ci àddina di jéppa sablem dungi mel ni àjjana ngange way jamle njool makaak dum ya way damale yàlla Jibril woo di jiw jamaati waa Rasulullah ak xeetam nañ ñëw ma berndeel leen na ñëpp a teewe Jibrilu daal di yéene fil firdawsi ñu wuy ji leen bur yàlla ñëppay dawsi salaamun xawlu min rabbin rahimi mooy seen yoog yàlla mi def karim keroo la ajjana di waaj li jànk so di yéem di teeru gaaya sànq rilwaanu daal di tijji manga siin ya tabara yaag raay yamba siin ya lampe électricité ngay takk leer ya gëndoonin nañ ña sox yey takk Jibril mu deloo di takkaal buraax njool Makka warte ko ñu delluy xotti baax maam sunu Aadama ak Ibrahima Muusa wa Iisa ma ñu naa Kalima ñoo jëkk war ngir ñu di wulul asmi boole ci saaru wulaay mbër mi yónnent yëpp war kalambiyaay maa saadati kalawliyaay malaaka yëpp a jóg mu sank Mustafa mu jëm ci rabbul arsi man qad istaba ngir boole doomi taxawaayu Aadama saaruuni Yuusufa ci dul jama lam ñu yaaram wa di Ismaayila la ñuy waxee bur yàlla ciy tontam la neex baat ga yàlla abaloon Daawooda ñu jox ko gaa yi wëy kiroo Mahmuuda góor yëpp a deñ wëy rasulullahi naam rabban amin wahilaayi naam rahabban yaa raakibal buraaxi
naa marhaban yaa saahibal fi waaxi bisu keroog ku ne bëggoon nay wuykat buy wuy rasulullahi mbaa muy baykat li ma maama bi yasraboona yandallaayi fi maadi la Bamba wax billaahi daawoo daa fa njëkk jàng sabuur baatam ba neex a neex ba Mustafa buur Muusaa taxaw ñu jàngaloo ko Tawreet nit ñëpp a saraxolle ba mel ni reeteet Isaa taxaw ñu jàngaloo ko Linjiil junjuni aljanna ngir fa jiiri ngaamante joo jàng ba saaru taa ak saaru Yaasin yàlla dégg naa aaha yonent yëppay luur arab di jaayu malaaka yi saraxolle say yëkkaayu bur yàlla jóg jàng ba saaru Rahmaan ak saaru Lamhaam jéew ba tas mu saawaan junjuni am jàmm ñu dellu ni ci ketu ñi sigge dal di aji ban wa gëndoog sabar ya raw ay xandi naani jëlaañoo yaay na ànd man jigéenu uurul ay ni teg bay fecc jigéenu addini naan na laj kuy jéem a jóg ànd ak sa waani laj ñeen fukki at waaji ku gëm doo xaj juróomi téeméer jigéenu huuru la wax lii àndal kiroo di jooro di dëbbee ñi awu ci seen xalam ya rajo ya ak fondagram ya wuy ya dënd ya ak sabar ya ak ñi riiti téeméeri junni lañ ci géew ya wuute junni bi junni ci jigéenu addina ñu soppa njool mag ba geddoom addina ñaay romboon lay ni ñëppay jaaju keroo la yàlla yi soga fàcceen aaju jigéen ju nekk leer ba mel nit armal bu ànd ak seetu nga man caa armal ku nekk tol fan wii junni kaaja téeméeri ndaa pele di xool sa waaja baarom bu ne téeméeri jaaru lay sol jaaru aqiiqat yu mel ni pal-pal bu turu borom këram la ñii bu yaadee ci digge njom la nekk bul ko xaade ku nekk yor téeméeri junni wakkaneek yéeni bambaar yi banu lii xaali li xiij wuro nga am na jong may aljan di tudda ay naa lingeeru jann mënee fu ko misaal meloom raw nam xel taaram baag leer gi mi daf naan mil ma nga la ngoog junni bi junni wakkaneek nday joor ba acca mooy ba léppay di bi xiij ña daa diglew baax di jàjje ci saar ba jaarale ba baax man laa na yeer ba woon ña daa diglew baax di jàjje ci saar ma jaarale ba baax ñoo ñaari xayra ummatin ci dunya ñoo tax ba yàlla faali wul yu bon ya jigéen waa di nii teeg ba naawe fa dali ci faati matu bintu Mustafa sallallahu wa sallama alayhi llahu wal ali wa saabi wa man walaahu fekk mu toog ca jàngu naay ca baayam ak Maryama ba di jëtul ma yaayam bur yàlla fee mu Mustafa xeetam wa ak saaba yaak wali yaak jëm ya bur yàlla daldi muri kiiraayam la nekkoon diggante moom mi def muuraay la bur yàlla daldi muri kiiraayam la nekkoon diggante moom mi def muuraay la daldi ne yoone léegi maay salaamu yéena di muslimoona doon ma jaamu mbooloo ma fay ko mu ne maa di moominu yéena di moomi noona maa mën a wonu lay baa jamis li yàlla man xool naa maa bir na kursi yoon arab siile ma junju ngi am jàmm ya dellu li jiin yaara manga bii ni ñam ya di jiin bindeer yi yàpp di ko xool ne bàqa téeméeri ak kenn xesatul ngir jàpp yàlla ne xool leen ma wala taxaabu laa taxtanu nopp li leen ci saabu yàlla ne xool leen ma wala taxaabu laa taxtanu nopp li leen ci saabu mu bernde leen téeméeri junni ci at ñu tiim fa benn bool bu xenkul xaaju mu bernde leen téeméeri junni ci at ñu tiim fa benn bool bu xenkul xaaju ku ne mu lëmba kanamam naa lekkal téeméeri junni xeeti ñam yu bokkul loo war ma muy tem temi neex li mu weer luy barees dolli la doole ak leer mooy ris jën wuruy wut da Bahmuut ci yemu suuf
ak asamaaw noppi ni muut xeer yi jëdee sin seeni bool di lekk ñeent fukki junni ñam ci xeer di lekk ay doon gaayu baax ya ne xasar seen xar kinam yaa gën a leer weeru badar ay doon gaayu baax ya ne xasar seen xar kinam yaa gën a leer weeru badar wujuuhum yawma isin naadiratun si yàlla penci kontu naa naasiratun ci maqaare sikkin la yónneen ne jasar ànd ak ñu ñam inna malikin muxtadir yajuuduni inna malikin muxtadir kulla waliyin lil jinaani yabtadir woo bàyyi la Bamba wax moo darale nee na ku ñëw fa yàlla moo lay ganale woo bàyyi la Bamba wax moo darale nee na ku ñëw fa yàlla moo lay ganale bismillah kon la sëñ Mor Diallo ci jàpp ni koy yaasin bismillah yaa duudaani jóg leen déglu Muusa mu tàgge fi Mustafa mu ñu tudde yaasin yaa duudaani jóg leen déglu Muusa mu tàgge fi Mustafa mu ñu tudde yaasin gajoon maa wéy ngir ñi sàcc taalib te seen baay sax birul baatin fa yaasin joon maa wéy ngir ñi sàcc taalib te seen baay sax birul baatin fa yaasin su boowun waay xudoosun réewi soodaan bu mbay xel leeri sax di palamtu yaasin ngiram dee bonde kon jaayil lu taalif te xel leer warta yab njàccaar fa yaasin walaay ndaamaa ngi buru ñaloor bu dàngan xanaa dafa rep am dafa réeri yaasin ku doogee mama ak sëriñam dafay mar ne geejama mar ci seebu ko mar fa yaasin tajo murit muy daw araabul ku mën na ko def ci déebu ko wóor na yaasin ku xambari way njamar way njam ci yónnem ndegem xam-xam ba leer na ba sarte yaasin sëriñ Tuubaa man sama géer gu may way diglu gi wal bu xolabat lim fa yaasin sëriñ Tuubaa ne kuy taalif na taalif ci saabem mbaa ci wàllidu mbaa ci yaasin ku way di wayoo ci yoon ne mbaa ci waayam araf ya nga way da ngeen ko la yoo fa yaasin ci yoon nem def ne waajuma tagga aw way ne war lul naa la ajjana faw wa yaasin li leena mama jaalam ci baatin di way Seex Bamba mbar mi ci wuutu yaasin borom taar boobu moo ma jaral di taalif di tuuru ngir li mu doon na yaasin soraag maa bopp woo ka laamin leer naa Bamba maa ngi la yoo fa yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci yónneen taaru ba yàlla yónnee ko saari yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci taar wa taayiru ak mu taayiru ñoo di yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ca maayin ca far bàkkaare kookale moo di yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ca din ci gindi sumaami réerum wan la yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci nuuru siraajillaahi lamp jaasta yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci muxtaar ka yàlla ne Mustafa mu ñu tànn yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci yaasin imaamul mursaliina kilee di yaasin Muhammadu mooy romb ñu sant baayam wa Ahmadu mbaate Amidu mbaate yaasin te Ahmadu moo di rahmatunaa ci baatin te Amidu moo di nihmatunaa ci yaasin turam ñi moo am dañoo lamboo ci mahna li mu xeetul wi ci xeewal fa yaasin turam yi man na ñaar téeméer way hida yiral ma dale ayil xayraati yaasin bari dur daana teg si le mbar ci mahna ci ni mbar kent gaali guur na yaasin li doo gine maayge ñee ba daara
maasiyaat imaamam yaa ngi doom yëpp soo xuraysin ci taaru taar bi lañ taaroo ni yaati ngeen dégloo ma lim te imaami yaatin te wax leen taar ba kenn du ci mel ni yaati muhammadu yaari abdullahi aatim wa abdu manaafa doon li ñuy yer fa yaati te daa labbayka naa labbayka jaharan ci ndigal maam ji eske mooma yaati Huseyin ak ci laabin yaari maamam ba marratu seeni taangi mel ni yaatin wa kahabul ak Luhayin te ca xallit ñu ngay taaru ci taaru daawi yaatin wa fiirun te ca Maalik te ca Malarun ñu ngay tafi jëmp ngir seeni awi yaatin imaamana Huseymana yaari maamam ñu leen di weeri daame boo ko yaatin wa murigan wa iliyaatin wa milarun ci seeni kiram la leer gi ni woon di yaatin lisaarin te ca maadum nguur gu tempal limal adnaana fii la ñu yem fa yaatin ñu leen yor jàllalu li ñu yaari baatin ki jàpp ci leer yi yor ñun ñoo di yaatin jurub taaram ba mu leen sor ba duñ mooy ba mu aatim sirif la ñu ngir ga yaatin ma wax leen saydu yaatin mel ci saayir ba tudda si ngeen ji mi ndeeb tudda yaatin sangum yoon nen yi ñoo yaatin ci baatin jagam nga te moom mi ndeef du ko am fa yaatin la innaka teg ala kulli xin asimin la yàlla waxoon ci suuratu noon fa yaatin jikkoom jaayimu bindaa baraw na am xel jamaalam aw jamaalam leeri yaatin walam tara xatta ayni misli yaatin bi xalqin aw bi xulqin kem bi yaatin nii ma xalqal bi xalqil Mustafa ba ñu tudde yaatin kinam baatel la jër yaa jom mu tembal moroom ba mool du cuuli te jaari yaatin te gamba ko mool ku loor ko salam ko moo xëy tabaarak bi kem du fi mel ni yaatin budul bana sella waaju ko teen na cay ga diful abdum ba tax nga na cem fa yaatin rayul ne fa tax ni gaa yi dox di fàngat du fàng ba mel ni baami di kol fa yaatin xawul bana kon nga tew yaramam du laal weñ teewul bana lambaxit ak a junni yaatin di saf kumbaliiti teew ba ñu ruut ci suuful ñu naan ko xasab du mooy taxawaayu yaatin kon langoon moom musul la ca kaw nga dibbul ku topp ci moom raw la nga def fa yaatin doxi wu ñu def ci ramatu lay sukkootu te tempam baagoon yaatin loxoom yi sarat ci selle yàlla fu dem ci waaraam yi ni doog soor ware yaatin we xam yena wér mel ni bu tunu ñii tëj te jël ba ko poose moo mën a ñaw fa yaatin fi yónnen dooxuloon wanguloon te sëggul farul ko jegoon ne mel ni ku noonu yaatin wetam dafa ñambi diiram sew mu xeereer lasul noojul la xam yene laj ci yaatin liggéem la ni xiit liggéel tama lañ ko moolal te ndokk ko def nañ yoll mi bar fa yaatin taxaar jaamam ba day fa feeru badrin jiham ba wëndeeru far di melax fa yaatin bakkan ba ne fo am mel ni nataal ba ndar wër su ñam yeey sax bu yu ñu fermi yaatin du tafli fi suuf du ñandu du génne aw ban te lu mu mos a génne suuf na tabax fa yaatin ñaqam waa dàqa sikki dàqa am bar taraw kaafoor bun bun jaag fa yaatin laram yaa dàqa suukar dàqa ak lem ci neexeen dax ci weexeeni soow fa yaatin dangam yi di saf kayit gi ma yor di mel xet walaay gàcceel ma perkaal fii fa yaatin su mos nee kàngare nga na ñañ nga bay say bu mu ñaa muy melax di melax fa yaatin te sàkkalu yàlla way sama maay volontaire mel ni ku yur bu taw ci glace fa yaatin njama yàlla maa la jaalu yàlla la yaatin juddaali du maatum yaatin kawar gi ne laati soy bi ma gis fa banjul di mel ni njañ la mel ni wurus fa yaatin te faatam yaa ngi mel ni wurus fu teewul di ler-leri tay batar mi ku kaari yaatin la xam yu ratax ya mel ni ki feewu ñii diwu yéen ni lépp mel ni ku yor fa yaatin gatam yaa ne wundiir wi laaji yaatin mu mel ni ki muuli laar wurus fa yaatin batam bane baq ter bay sax ni nu baa ci moo gën a gis borom li muy yar fa yaatin
te xool ganamam te gëree di gis ganamam amul na gameer ne saara baay leer fa yaasin su gën yi di gëm gameer gën a bu ci saayir xolam bari xoole kenn du fi mel ni yaasin gataas nga ne aljanaam la ko yàlla des njël raw ko ca sal sa biila maa ko yaasin te kersaam daana sax fii xol di lam sal daa wax ndànk tey dox ndànk yaasin barul te darul nosul jotamul te tappul te léebul làmmiñam dafa wér ni yaasin yaram yaa jot te tànkam yaa gannaawam ci tànk jaxaatinum yónnen ba yaasin maa dee xaar na dënn ba yaati yoonam raxas ko mu set ñu di koy leer fa yaasin li nekk ci jaar jaral na ma dem Madina wan Makkata marwata gi sabaa fa yaasin li nekk ci jaar jaral na ma dem Madina wan Makkata marwata gi sabaa fa yaasin ku dem ba këram mu soppi la soppi saw tur ñu naa la allah ji ngay ku ñu baal fa yaasin te neexoon fay maama ngaari xaalis ne kon ma ne meñ nga dem ba siyaari yaasin di gonte di xëy ba far dee di dox ci dëkk di xuus ci ndox ba yaasin di doon muy gar di noxaate yi ñax ba jidda di tànku di dox bu bufta bi wal fa yaasin di doon muy gar di noxaate yi ñax ba jidda di tànku di dox bu bufta bi wal fa yaasin walaay mi lay siyaal jaral na ma war a fafal naaw worom abi yo ngi sànni mu bong ba yaasin manoor ci niir nawet ci di taw te ayat di nuuril Mustafa ma ñu tuddi yaasin ma tàbbi ci suuf si taxta sereeni yoonu ngir li ma xam te mu amale jaal fa yaasin li nekk ci jaal jaral na ma tey ma jaaloo ci jaal la jaalu ci moom fa yaasin kilee a jara wëy kilee a jara max di neexal ci jox li bi door ba deesu la duur fa yaasin kilee a jara woo di jox picc ci seem ba doo seem ba dees la seem ba kenn di la seem fa yaasin kilee jara woo di jox picc seem ba doo seem ba dees la seem ba kenn di la seem fa yaasin kilee ma jara jaari ba kenn baam ko ba wax ci ma wax dikkum fa yakuni yaasin kilee ma jara jaari ba dal yu naata ba raw di leer ngir muuti leer fa yaasin kilee ma jara ma far angaati ayat ba angre xarm ni angaay fa yaasin kilee ma jara fa toog salma wa layla wa hindu ndax ma denc gu am ca yaasin ayaa jaal moom mi waaye ni ñu fay di bombo ma laal sa yaram wi ndax nga yam ma yaasin ayaa jaal moom mi waaye sa bakkim di ñal te war ma sa xar kanam bi di ree ma yaasin damaa ko waajam ba nga tax samay kem te waaju xamul fa yaasin ma jóg nu fa sant wurle fii ba may dee na ngeen ma ko seere maa ngi ci jaal fa yaasin ci njàmmit waaju naa fa se naa la gondal ñëwal ba ma bax da taw ji la léegi yaasin te maa ngi ci yow ba bañ may jaali yow jaal ci soo ma jëlul keneen du ma jël fa yaasin ma dem na la xibaar yi ma xam kay yónnee ma nee bu na lim geneel yi ma gis ma yaasin walaay sama ba ci suuf sama ma ko déggul te xar mi dajlu ku mel ni ci jaar ba yaasin amul ci malaaka sàggaan nit wa ci nim di bàyyi ma anjaraaw du ñu mel ni yaasin yaa naa mul ku laaj malakuuti turam balaaj baxar lu muy di ku mel ni yaasin ñu naa ma amul ca jaay wi yoon ca baawan te ñuy bëgg ñëw amul te ku mel ni yaasin malaaj ko ba arlu sim simatin ñu dul dee ñu naa ma amul bi kenn du bi mel ni yaasin fulaam jaaj faydaam jama xam ci yaasin ci deefu ko woon ca Adama maami yaasin fitam wa ma xam du jàq du rëkk du saalit ku weddi ngiraay ko Jibril xam na yaasin ngorom gaaj maanu gaaj bari bayre am jom keroom gaaj taar ba ñoo booloo fa yaasin kalam maa xëy ke tempali gaaj na muy def salañam nga aj waajtaayu yaasin ku jooytu fa moom mu faroo nga ñemuy ree ku rafle mu wadda faj yaaju yaasin te moo amunu ganam du tawat du jàmbat ku tee wuteral ku wuti mu sedd yaasin ku xaar mu xaral la xar baax jox la say ndab nga fuy ni ko ak di seddal mel ni yaasin ku xaar mu xaral la xar baax jox la say ndab nga fuy ni ko ak di seddal mel ni yaasin
ku woppam faj ku faatu mu yóbbu Tuuba mu sol ko ci naar mu ñam fa yaasin Tuuba summa Tuuba summa Tuuba ñëw na ku sopp Bamba di sopp yaasin fa waylun summa waylun summa waylun ñëw na ku nooru Bamba di nooru yaasin fa waylun summa waylun summa waylun ñëw na ku nooru Bamba di nooru yaasin su doona ak kursi man dégg naa ci yaasin premier baa ngi maanu ne jaar fa yaasin su defoon lamba yow jaal yaa di saambur debal duur jaay bañ Seex Bamba yaasin su doon wote maa la jox sama carte xol bi ne yow tey candidat ne new yow fa yaasin te songil bariya jàggil daani joggil ñi wii kontoor Sëriñ Tuuba fa yaasin lu ngeen dégloo mu wax leen tey ci yaasin lu ngeen xamuloon te xam-xam gis na yaasin sirub daaram ba jaamoo tar baaya sirub leeram nga jaam na buur ba yaasin waxoon naa leen ku dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaali leer yaasin ni ta jineeg malaayka ñëpp a raamoon di wër leeram nga ay ati at fa yaasin ni ta jineeg malaayka ñëpp a xooloon di kaas ci leer gi won bala sal ci yaasin keroog lam jàpp mor ci taar ba xàllar ci saari gu tuur gu tedd la jaayi yaasin cerub taaram ba lañ tuur uuru ay ni ba tax duñu faatu ngir saar baa fa yaasin ci jonga ma yooyu ñoo di boroomi tiitor na ngay taaroo ci àjjana daaru yaasin te daanu tawar ci ñoom boo ko am ci dunya te jàndoog leeri peeri arab te yaasin yow taar jigéen ñi di wuurul ay ni nga jonga ma yii di taaru wuur na yaasin ci leeru jàll aadama leeri nooran ba tax ibliisu noonu ko noonu yaasin ma wax la ma taar ba seddli ko te baawan ba sir baru yaat caatama maami yaasin sirub daaram laa dama maam jallambo ba yàlla ni uscidoo ngir leeri yaasin sirub daaram la ajjana sax di taaroo lamti jaasam bir na yaasin sirub daaram la Ibrahima maanoon di woo ko ba gaayam am ruus naa ko yaasin sirub jaal moom bi fay sa waraam wa bardan ba dool ci fa plaana ngir ge yaasin sirub daaram mi wax na ci jaari nuyin te bismillahi mujriyaani yaasin lama yoo ardoom jam na yirkaat ku bañ Seex Bamba doo war gaari yaasin yow daama Muusa jam na sango ba muy dem tuuri siima gis na yaasin Seex daaram la xootee baaru xargoom la bal Firawna tas Faaruuna yaasin sirub daaram te Seex ba la Yàlla reexoon te kaw Ayyuba ràgg di wér fa yaasin sirub daaram ba delloo taar boroomam fa nihmal abdu feeñu ko ngir ge yaasin sirub daaram di Seex bala ti bara tax mu dal daawoo da baay su lay fa yaasin mu fab si romb fent ci weñ du ñuulam da fab si xalifatan ngir leer yaasin sirub daaram di Seex bala jox Suleymaan mu def ko jaar ñaamul kan fa yaasin ci barkee jaal na jinni yi ak ñinaaw yi ci toppe Suley mu wàcc ngiraw ni yaasin sirub daaram la maam Yaxooba tuuboo ba badine bàq daana param ju yaasin sirub daaram la Yuusufa doom ja salmoo waja war a usni mooy leeri yaasin sirub daaram ba moo la jëloon saliixa ba muy bu muy yoosu ngir jaaloo fa yaasin daaram la Ismaayila ba woona doomi daari liggéey yaasin sirub daaram ba wildana maawu sam-sam kerooru fa isma di joo ngir ge yaasin sirub daaram la rof Isaaxa mbokkam ba Israayila far xeet maami yaasin
keru saayir si lañ sax ndox ma tuuleem mu rey looleem ba far nañ noonu yaat keru daaram di dee bala sànni yoonu ca bànn nu wooti muy sabbaali yaat ci barkeeb jàll daa wax laa ilaha ci biirub jën way laante yaasin keru daaram la jox Idrisa waayam ba moo jëkk bind jëkk durus fa yaasin ci barkeeb jàll dëgg ba nax boroomam ba dem fir daw ci farne ba koot fa yaasin keru daaram la jox lootam mu ràngoo mu wal ba di suuf si kemaanam fa yaasin balliyaa yi ci saabi laa ñu ngay fer mu taw ay dot ci seen kaw ngi gi yaasin keru daaram si teex ba da sotti Isa mu wiy asamaa rafaxnaahu yaasin walaa xaramaahu walaa sàllamuhu baraajim la yàlla waxoon ci Isa ngir ga yaasin keru daaram la saar yu door jaaw doj gëlee ma jëtut la génn di ñaax fa yaasin ku daara ko rey fa dam dama neela layim musiba du yem ci bopp borom fa yaasin ku daara ko rey fa dam dama neela layim musiba du yem ci bopp borom fa yaasin keru daaram la woo dan jàppe aadam araj ki ayam yu folli xiram yi yaasin ci barkeel jàll Ilyaasa ki maamam wasil kibrim liman yesuun fa yaasin waaruunaa ki Luqmaanaa ki ndendam ca lañ taaloo ba tàkkali wuur na yaasin maanaam du daal li mu jaal moom de taalal taxaw lu njàmme ak mul way wi yaasin jami'a rusli wal kuramaa jami am ngay taaloo ca leer ak taali yaasin wa nuuru samsi aw xamarin wa najmin ngay taaloo ci taaru taali yaasin ci saaba ya mbaa ci wàlliyu mbaa ga xaw suum wa xutbu samaani ñoo di ci boori yaasin ci maaliku ak anifata baate am bal wa saabi wu seeni giire di leer fa yaasin te ngir ye ca dee xaru na ko ñatti téeméer tegal ci ca teen yi dolli ci yatti yaasin waroo ngir yaat ñi toppa ci ñoom ci baatin ku tàkkale yaa ngi tibbee ci taali yaasin bu leen di gaat ngeen gis doom di xaj ba di gëm dama baw ci luuram tooli yaasin lee raxman ma maxamum debay ba tuuma dem Mbàkke dem Mbàkke bàmbaay mooma yaasin joojalee ba si joojale mooma noppal tan tuumaay xalifa ba doon na yaasin siyaar jileem ba tuuba yaasin raw na jàppati waayi yaasin siyaar jileem wa tuuba yaasin raw na jàppati waayi yaasin siyaar jileem wa tuuba yaasin raw na jàppati waayi yaasin seru daaram ba sar na ba jàll taay Muhammadu doomi Amina tam ni yaasin ma ne fu la wax li lamb ci moom ci baatin xalifa mu war xalifatu wuur na yaasin wa sallallahu ma alin wa saabin allahima faftaxulu ci soppa yaasin wa sallallahu ma alin wa saabin allahima faftaxulu ci soppa yaasin mar ba tey loo ci laal ci barsan rek bismillah déglul ma wax la rañaanu Mustafa mu jiddem illa samawaati moo Jibriilu yàllaawu nit ak juróom ñaar ci guddi gaawu lañ ne ko cas ci aw rajab jëme ko muy wuy ji yàllaawu juróom weer naa juróom benn la féeri wax la wuy ji yàlla tum jataay ga yàllaawu suura lamini maa lamini ji waxare fawxa laminu min dum Seex Bamba yàllaawu arañaare Makka da jaar baytil muqaddasi war fawxal buraaxiini yoog yónneen yi yàllaawu pour yàlla di yàlla yónneen yëpp yëpp a keroog ba julli ànd ak rasulullahi yàllaawu Jibriilu toogoog rasulullahi fas wañu wéy ba sirratil muntaha mu yem fa yàllaawu mu xaaj juróom yaari kiiraay yëpp wuru sa ya toj mu soppi kow xal la ngir xar baax yàllaaw mu ramb si asamaaw maam sunu aadama jóg sukkara ku raamal ku moot mbooloo ma yàllaaw keroo la gis ruu yu weex
ak ruu yu ñuul ne kurum def ñaar jéer def tas maamaate yàllaawu jibrilu ne wuy tex yaa ngay reyaat di weex abadan safaan ya jooy nañ ba ñuul kaayaram mu yàllaawu foofu yàlla gis góor gu màggat yor jigéen ju ko mur man koy sukkal naa ko kaay muy daw ba yàllaawu jibrilu biir ku ne boo muy cee saxee bi raw dawal bu baax aduna ak ibliisu yàllaawu mu jox rombu ñaareel ba Isa ibnu Maryam ak Yahya la si uuti yàlla kaani yàllaawu foofee la gis aw jigéen ñi mooy ci àdduna ji ñu wekk seen ween yi ñii xandaalu yàllaawu mu daldi gis foofa góor ñi mooy ci àdduna ji ñu wekk seen ween yi ñii xandaalu yàllaawu moo ñëwee ma am na daaru yoo suba jóg naa man ko weer yi gënoonil aar si yàllaawu keroo la gis ab kuréel bu romb muy yàpp wu ñor dem réer ci medd mu kenn toggul fa yàllaawu mu naa ko Jibril mu naa mooy gaayu denc jabar tey dox ci wullu araam gannaaw nga yàllaawu Idrissa yónnal ma naa da ciy dus abadan ci soog ñu nem teel sa lañ jiiroo fa yàllaawu keroo la gis ab kuréel buy won ni xal abadan muy lakk seeni buutit ñuy yuuxu yàllaawu mu laay ko Jibril mu naa mooy gaayu lekk riba tey fab alali jirim tey doon fa yàllaawu Aaruun raaman la yónneen man ko romb di wéy ci biir juróomeeli kii yaaye foofa yàllaawu keroo la gis ab kuréel buy yàpp seenu yaram ñii ci su seen tunje ak seen gët yi yàllaawu mu laaj ko Jibril mu naa mooy garbu yi jamutuñ téere ga ñoo ko waree luy faaru yàllaawu Muusaa la si gànna ma mawraa taxaw nañu ngir daaru nga mën ca juróom benneel ba yàllaawu keroo la gis papillon boo xam ne man ca aras ñu ne andi koñ di génneem ndox ba yàllaaw mu laaj ko Jibril mu naa mooy ndox yi aljannaam ñol nag lem ak soow ndoxum ñuul maa ngi yàllaaw mu romb maam sunu Ibrahima kan njëkkaro yi maam Ceerno toog ci juróom ñaareel ba yàllaaw foofee la gis ay malaaka yi bur yu sappe taxaw te mosuñoo wax ngir war maa ko yàllaaw mu gis malaaka yi si joodoon sa gijam abadan te mosuñoo si gi ngir njool maake yàllaaw Jibril na jaay si joor si gileem te na yoo te taxawoon sa gi ngir war maa ko yàllaaw kaama njool maake xeemeem ci li baal ko dogal juddee di jaamu yi malaaka yi yàlla yàllaaw Jibril gunge Rasulullahi bajju ba wee ci sirratil muntaha si yàlla yàllaaw muy xoti diile ya leer yi jolli tabbi aras ak kursi ak malakuutillaahi yàllaaw oomee laa ji sa xaalimaat bu yàlla mi bindakun di gargari binda aati birriya yàllaaw bu yàlla defees Rasulullaahi leer gata kaw waa bi baarañ ngir gama gël nguur ga yàllaaw yónnee balaa ni yoo pour yàlla fay gu mu wi mboole malaaka ya sabaal foofa yàllaaw jegeena buur kem kalaa xancum la téere yi wax ci alxuraan te nga yër wan naj mi yàllaaw mooy xaaba xaw sëy ni déglul ndem xamoo ko bu wér bur yàlla moo sopp